mbokk xarit yi mbégte la ñu amaat tey fii dellu si Diaspora Vision tey ñu animé un autre numéro de Diaspora Focus la ñu dalal fii Baye Diouf di consultant en immigration et en communication tey nag ñu fas yéene décortiquer les faits saillants de l'actualité nationale et internationale Baye Diouf nuyu nañ la. ñu ngi lay nuyu waa Diaspora Vision yëpp téléspectateur yi ñuy seetaan ci Italie ak ci àddina bi jërëjëf. Baye ñu nekk fii en Italie tey ñu nekk ay bés yoo xam ne en politique mu xaw a doy waar lool. ñu fas yéene laaj quelle est la situation politique ici en Italie ak jafe-jafe daal yu ñuy dégg actuellement. waaw jërëjëf mbokk yi maa ngi leen di nuyu comme ni ko mon frère posé comme question di kontaan nag parce que nag réew mi ngi dëkk di Italie wax dëgg yàlla lépp lu fi xew war ñu concerné daal mais damay gis ne comme d'habitude ni ngeen ko médias yu bëri situation politique Sénégal dañuy wax ñu fàtte bu Italie donc tey su ma gisee Diaspora Vision organiser émission bi jagleel ko situation politique bu Italie wax dëgg yàlla dama ciy kontaan parce que nag fii ñu ci bëri nekkatuñ gan parce que réew moo dëkk di fa liggéey nekk fa ak sa famille am fay doom yu ci juddu. ñu bëri ci communauté bi aussi am nationalité italienne wax dëgg yàlla dafa war politique boobu sans ñu fàtte nag su bu ñu réew mais politique boobu dafa war ñu ci gëstu di ci wax parce que comme ni nga xamee immigration mook politique ñoo ànd. waaw maanaam li téye immigration mooy politique ay loi yoo xam ne politiciens ñoo koy proposé wate ko kon nag di kontaan ci loolu en introduction. Maintenant pour ñëw ci sa question bi lan mooy situation politique Italie di wax ne wax dëgg yàlla situation politique Italie dafa jaxasoo. dafa chaos. dafa gaaw benn chaos moo ci dugg que parfois soo ko dul suivre régulièrement di am élément yu la may nga décrypter yu ci bëri doo ko comprendre donc pour fàttali rek li nga tontu la directement ci sa question bi moo di ne Italie démocratie boo xam ne parlement moo ko yore maanaam ku am majorité ci parlement bi nag ñaari chambre la muy chambre des députés ak chambre des sénateurs. donc foofu lay lépp di xewee c'est vrai sénateurs yi ak députés yi nit ñi ñoo leen woteel. dëgg la donc démocratie du démocratie boo xam ne ñëpp dañuy wote ñi mën a wote mais suñ xasee ba nommé ñooñu ñooy doxal lépp. ñoom ñooy déroulé donc loolu foog naa ne pour en introduction rek laa koy wax. pour may nit ñi ñu comprendre moo di ne kenn ci ñoom muy Matteo Salvini. di fàttali ne Matteo Salvini moo jiite parti bi ñuy wax Lega di fàttali na Lega Nord la tuddoon. mais léegi Lega la tudd. ñu koy caractériser comme un parti d'extrême droite ndaxte ñoom lim bañ na ko ba moom slogan mooy premièrement les Italiens. donc loolu mooy politique am yàlla def na kii di Matteo Lega ci élection yu njëkk ya ay 5% 10% lañ doon am. mais bi ko Matteo Salvini jëlee mu tombeek nag loolu ñuy wax les réseaux sociaux. moom mu exploité ko vraiment d'une manière très habile te lépp lu muy def mooy day fësal problème yi nekk ci immigré yi moom presque loolu mooy carte d'identité. c'est-à-dire day pointer les doigts les immigrés. mel ni ñoom ñooy problème Italie. ba noppi day pointer le doigt à l'Union européenne surtout Merkel ak Macron parce que moom fu mu waxee rek. ñoom ñaar lay ciblé. parce que loolu italien bi jàngul su ko déggee day orgueilleux oui ñun italiens yi waruñ parce que suy wax ne Merkel ak Macron ñoom ñooy doxal. ñoom ñooy décider fii en Europe en Italie. loolu italien bi jàngul su ko déggee da koy métti. dëgg la parce que nag nañ waxante dëgg Italie réew histoire la. Italie su ma yeboo ne civilisation occidentale fii la juddoo. Italie fii mooy siège yi Vatican bi. chrétien diine catholique fii la baaxoo donc yooyu yëpp nag moom la Matteo Salvini utilisé développé ko vraiment
nekk nit koo xam ne presque mu ngi ci campagne 24 heures sur 24. dëgg la même biñ ko nommé ministre. loolu man mosuma koo gis ci benn réew. ñu nommé la nga nekk ci nguur gi mais continuer di campagne. di utiliser les mêmes slogans contre l'Union européenne contre Macron contre Merkel contre les immigrés yàlla def na italien yu bëri comme ni nga ko xamee ci réew mi dañuy wax Italie pays xam-xam la waaye ñi xamul tamit dafa bëri. dafa bëri trop y a beaucoup d'ignorants. waaw yàlla def na mais foofu su ma la relancé boo ne. Matteo Salvini malgré que dañ ko nommé. mu nekk ministre ba pare. mais mu continuer ci campagne ba mu nekk. waaw est-ce que tey du ñuy wax ni moom mooy origine chaos bi am nii ci en matière de politique ici en Italie. est-ce que nekkul moom moo ko soqee est-ce que nekkul ci moom la départ wala moom moo ko bëggee nii daal. waaw xam naa ne question bi presque am nga réponse bi parce que moom moo yeewu rek sondage xam nga fii. contrairement à li xew Sénégal fii chaque mois sondage yi dañuy wax fi ngelaw li jublu. dëgg la waaw donc sondage yi gis nañ ne moom Matteo Salvini suñ déjà élection européenne yi amoon il y a quelques mois moo gagné. moom moo amoon 34%, donc il est devenu li mu nekkoon 10%, léegi mu ngi yegg si 34%. nekk le premier parti politique en Italie kenn mësul gis loolu. un parti d'extrême droite. ascension nekk premier parti. nekkoon amoon 17% daaw ren mu ñëw doubler score am 34%, ba sondage yu mujj sax jox nañ ko ba 38%. ah moom mu gis na donc ba muy dugg ci gouvernement bi 17% la amoon waaye léegi sondage yi may nañ ko 38%. moom mu gis ne jël nguur gi gaaw ñu dem élection pour mu gagner mooy avantage am looloo taxoon mu def ci nag erreur yu bëri. parce que moom Salvini parce que première erreur bi mu def moo di ne dafa demander ñu dissoudre assemblée bi président def convoqué li ñuy wax élection parce que fii comme ni nga ko xamee président de la république moom as arbitre la. dëgg la moom day xool rek fi nga xam ne majorité pour doxal réew mi mën na ko ñi mën nañ ko yore mu jox leen lengeli. dëgg la mais nag erreur bi Salvini defaat mooy sooy demander nañ dissoudre assemblée bi def élection te jaaroo parlement parce que fii démocratie bi lépp mu ngi ci parlement bi. waaw du nekkul ci président de la république nekkul ci premier ministre li tax réew bi mën a am gouvernement buy dox mooy assemblée ku ñàkk assemblée rek ñàkk nga nguur gi. moom nag muy assemblée ak sénat daal. waaw sénat waaw mooy parlement bi rek waaw ku ñàkk parlement bi rek mooy sénat ak assemblée ku ko ñàkk rek ñàkk nga nguur gi foofu la ñuy décider lépp. donc moom mu njëkk a wax erreur boobu mu def erreur boobu ne nañ dissoudre assemblée bi parce que moom yaakaaroon na ne suñ dissoudre parlement bi kii mu àndal di Di Maio ak mouvement 5 étoiles ñoom duñ amati majorité. dëgg la parce que ñoom ak moom a àndoon pour am majorité mu ne moom su rocceekool mouvement 5 étoiles dootul am majorité moom it dinañ mën dem élection fekk juum na mais beneen juum bi mu jëm mooy ci bi muy déclaré loolu dafa demander italiens yi nañ ko jox le plein pouvoir te plein pouvoir ci Italie kenn amu ko kenn musu koo am. dëgg la ca tangi wax boobu sax day nuroog wax boo xam ne Mussolini waxoon na ko. bi muy histoire daal waa ci histoire te italiens yi ñi am bon sens yëpp kenn du ci bugg li leen daloon ak Mussolini dalaat leen parce que Italie li tax démocratie am taxaw moo di muy président de la république muy assemblée muy sénat muy premier ministre muy conseil constitutionnel muy juge yi amul kenn ku am plein pouvoir da ngay am casse tout pouvoir keneen yore leneen loolu mooy li nga xam ne moo caractériser démocratie italienne. loolu moo tax démocratie am doole daal am doole fii ci réew. pouvoir bi dañ ko séddoo. dañ ko séddoo waaw juge bi dafa am indépendance boo xam ne su gisee lu ko naqari mën na lu ko jaaxal mën na attaquer premier ministre bi wala mën na attaquer ministre bi la preuve moom bi mu bloqué bateau yi ci géej gi am na benn juge bu nekk Catania. bu ko commencé woon sonal. dëgg la xam nga loolu mooy juge bi tamit am na pouvoir bu mu am. dëgg la waaw mooy faire respecter la loi et condamner ñi nga xam ne dañoo def infraction wala ñi nga xam ne dañoo bañ a respecter loi bi donc moom moo indi problème bi xam naa bi mu déclaré ne day daane gouvernement bi
gars yi ne ko parce que fii dafa am lu ñuy wax ay jeu ci biir parlement bi gars yi ne ko yow Matteo da ngaa juum parce que fii balaay premier ministre di ñëw balaay premier ministre di daanu il faut mu ñëw wax ak ñun. ba pare su ñëwee wax ak ñun su fekkee ne lim ñu wax doy na. ñu nangul ko su ñu waxee lu ñu la dool ñu rejeté ko. kon daal ba duñu wax daal tel est pris qui croyait prendre parce que dafa doon yaakaar ni daal moom téye na affaire bi si loxoom njëkkate yoo dañ koy njuuj njaaj. man dama yaakaar ne sax dafa cuune nga baal ma. ah bon moom dafa cuune parce que nag wax dëgg yàlla. ak waxam bu bëri bi yëpp dafa cuune ak sorte yi muy def yëpp. xam nga maa ngi koy comparé ci sumay audio yi ak benn làmbkat Maam Góor Ndiaye benn mbër bu ñuy wax Maam Góor. dëgg la Maam Góor Ndiaye xam naa ne jeunes yi mu fàttali nañu waaw mais mbër mu mënoon fecc la mu mën a wax waaye bëri moom dara la ci mënuloon muy mel ni yaawul ñu ko wax yaawur jaal tamit si lamb bi waaw am na lammiñ mais daal amul doole si lamb te lamb doole daal la ñuy wax waaw te politique comme lamb la fii maanaam da ngay am doole mais da ngay am ay pexe da ngay am ay femb parce que doole rek taxul nga def nekk mbër doole rek taxul nga nekk mbër mais nga am ay femb xam nooy donc loolu la manqué moom parce que damay toog di poser wu question mais lan la ko dugal ci loolu gars yi nee na ñaani mooru yi la. mën na nekk aussi waaw mën na nekk aussi si rappel ñu xam ne moom premier moom moo nekk ministre de l'intérieur. sonal immigré waaw sonal nag. ku nekk saay boo yow moom ngay musul. mu ngoog mais nag ba mu demee assemblée li ci gën reloo mooy kenn musul gis loolu. premier ministre bi ñu koy wax Giuseppe Conte nga xam ne professeur de droit la. mbirum yoon da koo xam. discours ba mu fa def presque. foog naa ne képp kuy jàng démocratie rek war nga lire. war nga déglu parce que dafa xas ministre de l'intérieur ñëw assemblée ñu lay xas comme xale kenn mësul gis loolu te moom nag li ñu koy def yëpp merul. mu ngi koy wax ci baat yu jaar ya ak dal kenn mësul gis loolu ba noppi nag su ma fi paree man du ma xaar nga daane ma yow Salvini. damay dem delloo lenge yi parce que fii amul démissionné ni premier ministre mënul démissionné ni toog. président de la république moo ko joxoon lenge yi suy bàyyi day dem delloo ko waaw si rappel ñu wax ni kii bu ñu def discours bi ñaari vice président ñaari vice premier ministre ñoom ñaar ñoo toogoon si côté waaw ñoo toog kon jëwu ko daal non jëwu ko noonu itam mu wax sax saaga ko ba dem làmb ko waaw ku gis image bi mu waxam nga ba si yàgg tàppal ko vraiment nit ñi nag découvrir foofu aussi Giuseppe Conte dëgg la parce que moom dafa nekkoon ci situation bu difficile parce que moo nekkoon premier ministre mais amuloon doole bi ki amoon doole bi mooy Salvini ak Di Maio dëgg la te ñooñu dañuy wax rek te moom kenn doonu ko dégg mu wax la preuve wax naa ko dem na sax assemblée bi mu demee Union européenne ancien premier ministre bi belge da ko doon xaas ne ko moom marionnette dañ laa teg nii rek mais Salvini ak Di Maio ñoo am pouvoir bi soo xoolee biñ ko waxee lu ko métti la parce que nag nit ko am xam-xam mën doxal ñu lay wax loolu dafa métti mais nag situation bi mu nekkoon noonu rek la mën doxale parce que Matteo Salvini ak Di Maio kenn d'accordul woon sa morom nga nekk premier ministre ñu ne donc nañ uti keneen. benn personne neutre. mu ñëw jiite. waaw personne neutre loon sax 100% parce que moom waa 5 étoiles ñoo ko tànn xamoon nañ ko bu yàgg mais biñ ko comme 5 étoiles ñoo jiitu woon ci élection yi. ñoom ñu ne waa ñun mën nañ ut su nit koo xam ne du politicien xam nañ ko pour mu jiite Salvini comme bëggoon na falu. ñu d'accord. mais moom wax dëgg yàlla gis nañ taxawaayam la preuve au jour d'aujourd'hui médias internationaux yëpp ñu ngi koy tàgg parce que dafa teey calme Salvini ni di jaxase carte gi mu ñëw génne ko beneen femb ne ko man dooma daane man may bàyyi. dëgg la waaw loolu vraiment auteur politique gënul raw loolu quoi parce que dafa xam institution yi ni ñuy doxale te xam na ne. waa ji bi su bàyyee nag Salvini moom mi tegoon ne day daane ndënd gi. dënd ñeneen ñi dootul ñeme. dëgg la parce que mënatul koo doon bugg a daane mu ne bàyyi naa xam nga dootoo ko daane. li ngay def rek mooy rocc sa ndënd boobu nag la Salvini commencé jaaxle parce que la mu bëggoon pour ñu oote élection mënul am mais li mu fàtte moo di ne maa ngi koy wax ci benn audio fii réew mi kenn du wax maay li ñuy wax maanaam doo wax ne lii du am mukk te moom dafa xalaatoon ne parti démocratique duñ ànd ak mouvement 5 étoiles. waaw mais léegi foofu bàyyi dafa mel ni xam naa ne ñu diwaal ba dugg si parti démocratique ak daal mouvement ci nga koy selle seen alliance Salvini dafa taxaw ne carrément Conte nekkul moom mooy dogal
dafa mel ni waa Europe. ni Macron wala Merkel. ñoom ñoo décidé. au niveau de Belgique. ne Conté nii ngay def. waaye bu doon Conté rek xëy na ñeme woon taxaw jàkkaarloog moom. est-ce que loolu la am na wala daal amul. waaw xam nga waxi extrémiste rek extrême droite pour yëkkati italien ñu gis seen bopp mais àddina bi fi nekk ne amul benn réew bu naan. man Conté man doom amul. parce que suñ dindee moyens yi nga xam ne yeneen réew yu dugal nañ ko ci Italie suñ ko dindi woon tey Italie du dem. dëgg la waaw entreprise yu mag yëpp ay ba ci naar yi. ba ci pétrodollars yi tey soo demee Milan immeuble yi fi gën a rëy waa Qatar ak waa Dubaï ñoo ko moom. dëgg la ñoo ci dugal seen xaalis donc muy xas Macron di xas. Merkel ne ñoom ñooy dogal mbooloo de fu mu am ñi ci ëpp doole. ñi ci ëpp doole seen baat day am doole. dëgg la muy ci ONU mu ngi mel ni nga yeewoonte rek ne droit de veto yi Amérique am ak Russie ci union ONU day dëñ. day métti xam nga loolu day métti. politique réew mu ko bëgg a doxal day métti. parce que nag fii àddina bi ni muy doxee rek mooy ku la ëpp doole mooy ëpp la doole ci ànd ëpp la doole ci am-am. waaw ëpp la doole ci ànd ëpp la doole ci am-am moom la ñuy wax majorité fu mu amee rek. presque foofu lay doole bi dem. tey loolu yëpp mooy doxal àddina bi soo yeewoo nag ne tey et puis erreur bi muy def moo di ne peut-être am na ci li muy wax am na ci tuuti dëgg parce que Italie dafa xaw a sonn nag ci mbirum. immigration yi. parce que mooy bunt bi ñëpp di duggee Italie mooy bi bunt boo xam ne immigré yëpp foofu la ñuy duggee. kon daal mën nañu ne Salvini dafa jël côté immigration yi. def ko cheval de bataille. def ko cheval de bataille. alors que. wax italien bi saa boo leen sonné rek émigré bi. moom européen ñoom ñoo tax ngeen sonn. ñoo sonn c'est-à-dire toujours dañuy jël dëgg fësal ko changer ko parce que man d'accord naa ne Italie poids bi nga xam ne mu ngi koy accueillir ci immigré te traité de Dublin ne immigré bi fa mu duggee rek foofu la war toog normal loolu moo indi parce que traité de Dublin loolu ñoo ko signé Italie signé ko woon moom Berlusconi ci ñu ko signé la bokk ne Europe fu nit ki duggee rek suy demandé duñ koy wax suy demandé protection ca réew moom la ko war a demandé maanaam immigré bu duggee Lampedusa Italie la war a toog su fu demandé Lampedusa mënul dem Allemagne mënul dem France loolu pour man normalul parce que nag Union européenne benn la donc dañoo waroon yi temps Italie li fiy dugg yëpp ñu séddale ko. daf ko benn dispatching daal. waaw moom loolu su 100 ñëwee ñu séddoo xool. ñu séddoo waaw su 100 ñëwee ñu bàyyi 20 Italie leneen li ñu tas ko ci loolu dëgg la mais nag du ay ñëw ci Italie di xas Merkel ak Macron moo koy régler pour nga régler ko da ngay dem ci Union européenne am fa doole am fa crédibilité. mais ba est-ce que tamit Union européenne tamit daan woon jox Italie xaalis pour si émigré yi. waaw c'est-à-dire évidemment dinañ leen doon jox xaalis mais c'est pas suffisant parce que Union européenne xaalis bu bëri dugal na ko ci mbirum immigration mais xam nga xaalis dafa doy waar foo ko dugal parfois nit ñi dañuy dem ba fàtte li tax xaalis bi du waroon fee dugg parce que ñëpp gis nañ business bi nekk ci mbirum immigration. dëgg la waaw peut-être loolu moom lay dénoncer peut-être lim ñuy wax dëgg am na lu ci nekk dëgg mais ni mu koy waxee anam koy doxee mooy rafetul. parce que su boobaa moom mooy ñàkk sonal immigré yi parce que tey milliards yooyu Union européenne doon dimbale Italie pour gérer immigré yi. dagg na ko Union européenne téye na xaalisam ña ca doon liggéey parce que coopérative yu bëri ak étudiants yu bëri doon def ay médiation linguistique culturelle ñoom ñëpp léegi liggéeyatuñ su boobaa day indi problème donc moom Salvini boobu loolu mu dem bi mu dugalee loolu pour dellu ci suñ crise bi mu demee assemblée. bi mu demee parlement gars yi ne ko ñun duñ daanu dañuy bàyyi loolu nag jaxase ko nag dem na bay rëccu sax. lan moo tax mu def waaw ndënd la mu tegoon jëm na sax ba rocc ko. parce que bi Conté démissionné moom daf ne xaaral donc ma bàyyi suma ndënd commencé nag di négocier pour delluwaat. pour dellu si waat. waaw mais nag bàyyi foofu moom gis nañu kii. bi Conté ne damay bàyyi dem si président. ne ko maa ngi lay jébbal lenge bi nga ma joxoon. parce que au lieu may toog fii xaar ñu may daaneel man maa ngi dem. ñu gis ay alliance yoo xam ne kenn mësu ko xalaat. mooy PD ak daal mouvement Cinque Stelle. si fàttali ko ñu xam ne mouvement Cinque Stelle moom wax
Lega ñoom ñoo booloo woon doon def premier gouvernement bi léegi fii nag ñu gis PD mooy parti boo xam ne moo fi nekkoon balaa muy daanu Cinque Stelle ak PD nare fas yéene lëkkaloo seen doon ak yeneen parti pour former beneen gouvernement naka ngay expliquer lecture boobu alliance yooyu waaw mooy li ñuy wax rek mooy li ñu doon wax rek mooy politique kenn du wax maay dire maay jamais lii mun kenn du wax jamais kooku moom wax dëgg yàlla dafa doy waar sax parce que maa ngi waxtaan démb doon dugal benn audio bu président Wade bu ñuy wax waxeet ba muy wax waxeet suñu président boobu Sénégal waaw ku koy déglu daf lay jox clé de lecture politique italienne quoi parce que mu ne gars yi dañ ne man maa ko fi waxoon man leen yéen xamul leen li ngeen di wax maa ko fi waxoon waxatuma ko maa waxoon waxeet donc Ablaye Wade yàlla may na ko xam-xami politique trop maa ngi koy wax jeunes mais ba wax ji Sénégal léegi foo waxee ñu ne waxeet mais fi ñuy xamee waxeet rek mooy soo seetloo politique yi Italie parce que fay politicien bi di waxee su fa génnee loolu valable atul waxtu bi mu ko waxee su fa génnee bul ko gëmati su waxtu bi mu koy waxee su la neexee nga gëm ko mais su waxtu bu passé su la neexee nga tegg sa loxo si gàttal mën nañu ne ay circonstances moo tax politicien ñoom daal di def ay déclaration waaw et puis politique communication la te politicien yàlla su ma yeboon ne ñu yàlla may wax ñu mën a wax soo mënu communiquer moom jaw daal ngay politique alors ku ñëw tey gis parti démocratique di toog ne day ànd ak mouvement 5 étoiles wax dëgg yàlla lu la politicien waxatu fii ci réew mi soo yeboo nga jàppee ko ak ay pincettes ma la ci jox ñaari firnde daaw 2018 bi ñuy former gouvernement mouvement 5 étoiles dañoo njëkk a wax ak Salvini ne ko ñun la ñuy wax ak yow mais Berlusconi di ci bokk Salvini di dëgër bopp ne non moom kuy wax ak moom da nga wax ak Berlusconi ñu ne fukk ñu ko bàyyi ko fa dem ne xaaral ñu wax ak parti démocratique pour former sur majorité ki ñuy wax Renzi nga xam ne wax dëgg yàlla waaw ba nopp am doole ci parti bi ñuy négocier ak Martino temps boobu moo nekkoon secrétaire général provisoire moom Salvini moom Renzi ni moo yàq waxtaan parce que nee na jamais au grand jamais ñu ànd ak mouvement 5 étoiles non sax ñoom dañu waxtaan sax xëy na am na ay points yoo xam ne dañu dem ba mu nekk ay étincelle waaw loolu lu yàgg la woon loolu daaw jég la woon pour te dire que waa PD musuñ bëgg waa 5 étoiles waa 5 étoiles musuñ bëgg PD xas yu nekk waxante nañ ko yu jógee ci PD dem ci mouvement 5 étoiles yu jógee ci mouvement 5 étoiles mais historique Cinque Stelle il faut voir que ñoom dañuy ñëw fësal Italie ñu ñëw ñu jubbi ñu ñëw ñu baax ñi nañ leen delloo yéen loo xam loolu mooy Italie lu ñu ko xamee politique la rek si nun daal la ñu fexee ba gagner conscience nit ñi italiens yi ba gars yi voté leen parce que politicien da ngay xam armam mooy toujours soppi li ñuy wax soppi président Wade tamit moo ko dugaloon Sénégal moom suñ politicien boo gis rek day ñëw ne day soppi man la waaw maa fi gën maa fi rafet li ma xelaat moo gën ñoom 5 étoiles noonu lañ def ne politicien PD dañuy lekk xaalis bi dañuy business lu nekk ñu xas leen kon nag kenn mësuloon xalaat ne 5 étoiles ak PD dinañ ànd peut-être loolu sax moo gën a réeral Salvini waaw parce que Salvini su ko xalaatoon ne PD ak 5 étoiles dinañ mën a ànd du indi problème kon su ko xalaatoon mais nag comme mais nag foofu juum parce que PD boobu ren si moom moo ko doon jiite. waaw te PD bi Zingaretti moom moo koy jiite. waaw mais moom xam nañ ne ñaaw njort tuuti que. waaw mais xam nañ jiite woon bële jiitewul bi mais xam nga li ci reeloo. waaw moo di du Zingaretti moo wax nañu ànd ak 5 étoiles Renzi boobu moo ñëw moom Renzi mi nga xam ne 5 étoiles la bañoon moom mooy pousse léegi pour ñu ànd au début Zingaretti d'accord lool. si fàttali ki ñu xam ne kii. muy assemblée nationale wala sénat. député wala sénateur yi nekk fële. ñu bëri ay pro Renzi lañ. ay pro Renzi lañ maanaam parce que bi Renzi nekk njiitee parti bi ci la leen jox lenga yooyu ñu dugg ci parlement donc Renzi di toog ba naan nañ dugg ak PM5 mais li ci gën a reyloo tamit mooy ki nga xam ne mooy bàyyi mouvement 5 étoiles ñu koy wax Grillo. Grillo waaw démb. waaw mu ngi naan acca gaaw leen ñu d'accord ak PD. ma waxaat ci leneen moo di Di Maio 1 mois ci ginnaaw weer de jël na mu ngi ci réseaux sociaux bi mu naan mai con il PD jamais avec ba di ko tooñ naan leen parti Bibbiano
Bibiano benn dëkk boo xam ne benn un responsable communal bu PD. waaw ñoo doon nangu xale yi. dëgg la di ko jox service social di ci business. dëgg la gis naa ne sax tey ci émission Abdou Ndaw bi awakan lañ invité ñuy wax ci yooyu. donc moom muy xas na leen ñiy parti ñuy nangu doomi nit ñi lañ. donc du ma ànd ak moom ñu tey ñoom moom moo toog pour bëgg a wax ak PD. mais est-ce que nekkul sondage yi parce que boo xoolee 2018 mouvement 5 étoiles mu nekkoon à 34% léegi bu ñu xoolee sondage yi il est à 17%. est-ce que nekkul sondage yi moo baaxul su moom moo tax ñu nangu loo xam ne bu tey bu ñu amoon doole daal duñ ko nangu. waaw xam nga politicien fu mu am doole rek la jëm fu mu amul doole. xalaatu politicien fu mu am doole rek la jëm il faut ñu jàngee ko loolu. Salvini lu tax mu bëggoon daane parce que xam nañ ne suñ demee élection yi mooy am doole. parce que pourcentage 40% lañ ko waxoon. waaw 38 à 40%. waaw te moom rek su élection yi amoon moom kenn rek ak parti bu ndaw bu ñuy wax Fratelli d'Italia su ko jàppale. dañuy rëcc te su boobaa Italie naroon na jaxase parce que kooku su yeggoon immigré bu fi nekk soo yeboo commencé na defal say bagage même soo amee nationalité parce que day jafe dina métti trop ci ñun. kon daal si fàttaliku. on peut dire que léegi compte gouvernement bi muy def mouvement 5 étoiles day ñëw puis di tim day dugg si. pour daal yeneen parti ndaw yi. waaw su ma yeboon ne ñoom ñaar ñooy piliers yi muy 5 étoiles ak PD xam naa ne fii ak mercredi peut-être mais nag comme ni ñuy waxee rek politique tamit toujours pouvoir la ñu ngi ci négociation yi yitaan da nga gis kenn génn wax benn wax nga yaakaar ne tas na fekk dafa am lu mu bëgg parce que moom Di Maio bërki démb dafa génn ci compte rek ne 20 points yi mu teg la bëgg ñu accepté ko wala ñu dem élection kooku ku am dégg-dégg da nga xam ne kii am na leneen lu muy laaj. daa mel ni appel du pied. waaw non li mu bëgg mooy. vice premier ministre mu nekk ko. te loolu ko pii di bañaloon. donc mu ngi chantage mais du wax mukk nommé leen nañ ma vice premier ministre wala élection du wax loolu danaan 20 points yi la wala ñu dem élection d'ailleurs Grillo bi mu àndal bi nekk baayam. nee na nañ bàyyi wax yooyu te gaaw juboo dem su gouvernement donc moo lay wane ne juboo dina am parce que muy aussi bien parti démocratique que mouvement 5 étoiles kenn bugg ci dem élection parce que ku ci dem élection ñàkk. du seen avantage moment bi ñu toll. même Salvini mu leen bëggoon daanu su sañoon. fi mu nekk nii su sañoon juboo ak 5 étoiles. delluwaat si nguur gi delluwaat ci nguur gi. kon daal ku nekk yaa ngi joxoon sa morom yow daal poltron moo tax. waaw ñoom ñëpp dañuy wax fauteuil bi. ñoom ñëpp ñu ngi wax fauteuil bi te képp kuy politique fauteuil tax. waaw képp kuy politique fauteuil tax kenn politiqueul pour toog ci bangi mbedd wala bangi suuf kuy politique ci fauteuil nga bëgg a toog parce que nag fauteuil bi dafa neex parce que moyens yi ngay am ak possibilités yi ngay am nga am ko say nit ñi nga àndal am ko wax dëgg yàlla tey Salvini fu mu dem ci Italie benn hélicoptère bu état bi nga xam ne comme Ferrari de hélicoptère lañ ko tuddee nga xam ne comme avion lay daw ne am luxe bu doy waar moom lay jël donc mën na ci benn dëkk mën ci suba si mën nañ ci yeewu dem ci sud ba ci ngoon si mu fanaani ci nord bi su ëllëgee mu delluwaat ci sud ba xam nga loolu te dërëm du ko fay nguur gi moo koy fay xam nga loolu dafa neex ci politicien nga xam ne moom wax rek lay def politique moom Salvini bi mu faloog ba léegi wax rek lay def ña koy liggéeyal ña nga toog ci bureau yo mu leen di jox ordre moo tax donc voilà waaw waaw mu nga ni ko waxee noonu la ko ni ko wolof waxee sax war doon làmmiñ moom lañ def mais ñii seen làmmiñ dafa neex de ak a neex wax lañ mën parce que dinañ wax dinañ wax yu jaar rafet yoo xam ne da nga naan cey ñii de ñoo gën ci àddina bi mais rarement ngay dégg ay wax ju ñagas xanaa Salvini rek. parce que waaw de temps en temps. mais soo dégloo Giuseppe Conte wax nga déglu Zingaretti wax nga dégg Renzi wax même nga dégg Berlusconi wax ju rafet. doo gis sax doo xam sax liñ bëgg parce que dañ koy rafetal benn rafetal loolu foog naa ne day wane ne rek nit lu mu bëgg ci mbirum pouvoir. lu mu bëgg ci jiite. daf ko war a wone ci jikkoom ak ci waxam. waaw mais wax di saaga. dem ci télé di xasaate. wax dëgg yàlla loolu baaxul ci réew. dëgg la Baye Diouf toujours ñu ngi si Diaspora Focus di wax sur les faits saillants de l' actualité nationale ak daal internationale. tey tamit ñu am mbégte dalal la fii si plateau mais dans tout ça ñun ay émigré la ñu. émigré
fii Italie ak problème bii ban rapport la am tra l'immigration ak daal la politique italienne moment bi ñu toll nii. waaw xam nga man ba doon wax ne immigration li ko lal yëpp politique la. politique la. politicien bu falu immigration moo la fal fi mu nekk nii ci Europe surtout nag ci Italie ak France politicien bu daanu immigration moo la daane parce que dañ koy utiliser et là du lu bees maa ngi fàttaliku ba may jàng France politicien booy jéggi mbirum immigration lay wax te il y a plus de 30 ans fii donc immigration lépp politique la qu'est-ce que ça veut dire ñëpp gis nañ ne tey su immigration amuloon Salvini du falu. dëgg la. immigration su amuloon. parce que moo nekkoon cheval de bataille. moo nekk carte d'identité loolu rek lay wax. immigration su amuloon Italie Salvini du faru mukk la preuve ñoom ñu ngi commencé woon ci terrain yi sud ya tangi Bossi. dëgg la. avant Bossi sax ña doon jógee ci sud bi di ñëw ci nord bi lañ doon attaqué. waaw parce que si fàttali Italie ñaari pàcc. ñaari pàcc le nord et le sud. waaw sud bi gën a pauvre mooy dëkk bu gën a pauvre. waaw nord waaw. ñëpp dañoo doon indexé le sud. waaw boobu immigré yi amagul. dëgg la. bi immigré yi ñëwee ñu bàyyi sud bi di wax immigré yi ñu ngi tuddoon Lega Nord biñ gisee ne léegi mënatuñu wax sud ñu bàyyi nord bi def Lega. léegi kase. donc Lega la tudd léegi mais anti immigration donc Lega bi soo ko gisee nord bi ñu ngi ko remplacé ak anti immigration maanaam mbirum immigration moo tax Salvini parce que bi muy politique ci campagne da doon dem fi booy réfugiés yi quand yi leen doon denc mu leen di filmer di wax ne am na ay booy yoo xam ne dañ doon xeex ci camp bi dañ doon bëggoon ñu indi leen Sky ne amuñ abonnement Sky bay occupé mbedd mi moom mu yëg ko rek dem fa filmer ko def ko en direct Facebook ne xoolal leen ma booy yi ñëw naan ay dañoo pauvre ñëw di demander ay abonnement Sky loolu su ko italien bi déggee da koy métti ñun sénégalais yi tamit suñ nekkoon Sénégal ñu ne sénégalais booy sénégalais yaa ngi nii duñ lekk duñ naan mais nigérians yi immigré nguur gi mu ngi leen di jox ay kër day métti donc loolu la joué te xamuñ lu tax ñu def ko loolu lañ joué ba moom mu am pouvoir bi donc képp koo xam ne da nga nekk Italie wax dëgg yàlla stabilisé wu fii bëgg fee am famille il faut que politique bi nga ci jéem a xam dara évidemment compliqué boo xam ne sax italien bi ñi fi judd ñu ci bëri ko xamuñ ci maa ngi koy déglu télé rek benn journaliste ne doomam dafa ñëw ne ko yaay lu xew pour mu expliquer ko sakantuma nag ñun ñi nga xam ne suñu italien mais nag di ci waxtaan nii ci médias yi di ci yokkante xel foog naa lu am importance la donc pour dellu ci sa question bi ban répercussion la am répercussion bi moom dafa bëri parce que immigration lépp loi la te ku wax loi mooy liy doxal moom Salvini bi mu ñëwee su ma yeboo ne booy yi doon dugg ñu njëkkee rek ci booy yi doon dugg ci géej ñëw Italie di ci immigré da ko dagg carrément gis ngeen bateau ay réfugiés dugg ci ñu bloqué leen ci géej gi 15 jours ba ñu ne les ports sont fermés loolu peut-être sax mooy la partie la plus extrême mais partie bi nga xam ne moo gën a garaaw mooy ñi fi nekk ba pare stabiliser wu fi ñu def ay loi yoo xam ne daf leen di bloqué carte de séjour nga xam ne loi italien yi moo ne ku def 5 ans ci Italie di liggéey dañ laa war a jox carte séjour tey ku ko déposé soo wërtul pour nga jot ko moo gën a métti am doom bu góor parce que questura yi dinañ la cayte ba yi temps gis naa ñoom ay 8 mois la ñuy def pour ñu jox leen carte séjour loolu rek ci procédure la beneen bi ci gën mooy dañ ne ku fi def 10 ans da nga war a am nationalité année yële passé gis naa sax ñoo xam ne ay bori impôt yore nañ ko ay 100 000 euros ñu jox leen nationalité bés ni ki tey képp koo xam ne waxuma la sax nga yore borde mais nga am benn ci at biñ lay ñetti at yi ñu la wax soo ci manqué benn année rédito doo am nationalité dañ koy bañ loolu gis nañ ko ci pour wax loi yi Salvini dugg application yi conséquence la yaa ngi dégg képp koo xam ne yow yaa ngi doon demander cittadinanza sa doom mosoon fee des waxuma la yow de mais sa doom génnoon rek def fi jaaxum dañ lay bañal cittadinanza parce que dañ ne yow soo amee cittadinanza sa doom kenn dootu ko mën génne parce que constitution bi moo ko fixé loolu benn la ñaareel bi
am na commune yoo xam ne tey ndimbal yi ñu doon ndimbal immigré yi dañ ko taxawal ñëpp gis nañ le cas de Lodi. dëgg la muy xale yi nga xam ne école yi ñuy lekk nga xam ne su fekkee ne say parents amuñ doole au lieu que ngay fay 5 euros pour añi xale bi 1,50 € ngay fay. mais léegi ñu teg si ne immigré yi pour ñu dimbale leen dañuy wan ne seen réew amuñ fa alal xam nga loolu yëpp bêtise la parce que dañuy ñëw indi kayit boo xam ne day jógee seen réew bu wane ne amuñu fa alal xam nga loolu dafa jafe. donc loolu mooy looy wane ne mbirum immigration lépp ci politique la même su fekkee ne sax mënuñ comprendre pour que immigré yi nga xam ne yàgg nañ fi yàlla may leen nationalité ñuy jéem a même sur le plan local comme ñuy dëkk ñuy jéem a di impliqué wu ci politique bi waaw parce que suñ seetaanee wax dëgg yàlla dañuy réew mi dinañ toog ba suñuy doom dootuñ fi mën a nekk. maa ngi gis tey maa ngi publier tey benn affaire ci suma Facebook benn maire bu nekk dëkk bu nekk Vicenza ñëw ne dëkkam buggul ñoom dañoo raciste bugguñ benn immigré dugguñ fa wax ji ñu ngi ko condamné tribunal condamné. bu nekkee mondialisation globalisation ñu taxaw am ay nit yoo xam ne sa idée moom mooy bugguma man dong man kott mu ta nekk Italie bu ñu xoolee historiquement ñu ko defar ñan la dañ fi génnoon dem uti ji non da nga naan Italie empire romain li taxoon mu am doole mooy Afrique du Nord empire romain mooy Asie Afrique empire romain donc loolu lu yàgg la tey lu bëri ñu ngi koy lekk fii café nga xam ne soo ñëwee Italie da ngay foog ne fii la juddoo fekk Éthiopie la jógee yi Brésil Éthiopie waaw mais café réellement premier café mu ngi nekk en Éthiopie tey soo ñëwee Italie ñoom duñ bay amuñ kilo pepp café bi ñuy bay mais tey soo demee Italie da ngay foog ne pays bi ñoom ñoo inventé café parce que li ñuy liggéey ci café amul benn réew di ko machines yi defar ci café ci àddina bi yëpp fii lañ koy defee café expresso mooy nga xam ne café bi nga xam ne ci àddina moo gën a siiw Italie ñoo na donc mais xam-xam boobu mbir moomu mais juddoowul Italie yeneen réew la jëloo ñu donc àddina bi képp kuy politique ni ñun la rek keneen warul bokk ci ñun mooy da ngay tas àddina bi parce que loolu Europe comprendre loon ba taxawal Union européenne. te muy dëgg sax. waaw parce que nag wax dëgg yàlla xanaa dafa fekk rek nit ñee bëgg rek mais suuf si kenn moomu ko suufi yàlla la dafa fekk nag ay mbooloo fu ñu nekk il faut organisation am ci ay règles am ci parce que mënuñ bàyyi nit ñi nu leen neex ñu tukki ñu bouger mais nag mënoo wax ne fii ñii rek ñu weex ñi rek fay nekk kooku mooy dellu ginnaaw. ak doole sax mooy dellu ginnaaw. mais Baye léegi daal si fàttali comme ni nga ko waxee ni politique dafa ànd c'est-à-dire ñun immigration ak politique daal moom mooy décider parce que boo xoolee lépp. ñu gisoon ni ki gouvernement bii nga xam ne moo nekk en cours dañuy ñaan yàlla mu daanu parce que Salvini ak daal loi yoo xam ne da ka teg si immigration jaaru yoon. ñii nga yaakaar ñii war a ñëw ëllëg. est-ce que immigration bi ñu mën a nooyi tuuti nañu am tamit yaakaar aussi lu bëri loo xam ne dafa nekkoon ay blocage yi Salvini indi nañ ko mun teggi fële xaw ko améliorer tuuti. waaw xam naa nag dina nekk lu jafe. lu jafe de parce que Salvini lim yàq ci immigration pour defaraat ko du yomb lim yàq mooy c'est pas ci loi yi rek mooy ni italiens yi yaatoo woon ci immigré yi loolu ñëpp dañ ko doon wax man avant ma fi ñëw. parce que teel dëkk social la muur yi dañ la doon wax da ngay gis benn italien bu la fekk toog rek mu yëkkati 200,000 lire may la wala da ngay gis italien boo xam ne da nga ne ko da nga am problème kër mu dem këram presque dala koy abal ne la dëkkal ba soo mënee fay. ba saa boo jekkoo ba saa yoo jekkoo ndimbal yooyu wax dëgg yàlla looloo tax xam nga ñun sénégalais foo am jàmm rek foo ji sénégalais nekk rek xamal ne jàmm am na. jàmm nga waaw donc looloo tax sénégalais yu bëri ñëw Italie mais léegi tey màggetu tubaab soo ko rombee sax am na nu mu lay xoolee su lu tifliwul sax santal yàlla donc loolu lim yàq du ci texte yi rek mais ci nit ñi pour nag parti démocratique ñëwaat ak mouvement 5 étoiles defar ko mën na nekk de mais du la yomb te parce que Salvini du leen seetaan parce que day génn ci gouvernement bi mais xamal ne. xeer boobu fu nekk lay waaw fu lu immigré defati mu génne ko loolu nag su ma sañoon man immigré yi nga xam ne yàgg nañ fii te yàlla may leen këyit ci réew mi ñu yëngatu ci politique man su ma sañoon. sa appel la daal. waaw fu nit nekk soo mënul dem ci politique nationale bi sax may sa commune bi nga dëkk nga intéressé wu fa fexe sénégalais yi africains yi di woteel ñi nga xam ne ñoo leen di mën jàppale
éviter parti extrême droite yi parce que nee nañ il y a 5 millions étrangers yu am nationalité dëgg la en Italie donc loolu premier chose médias yi aussi nañuy wax nañuy participer ci vie politique dëkk bi di ci wax di ci leeral nit ñi di ci ubbi nit ñi loolu lu manqué woon la xam ngeen lu manqué woon la peut-être occasion bi man mii di wax doonu ma wax sax ci politique mais nag bi ma gisee ne changement mu ngi am ci Italie te su ko nit ñi comprendre mën na jëriñ moo tax di ci wax moo tax tey ni ngeen ma invité ma kontaan ci ñëw. mais sa réalité bi dafa mel ni ki il faut que ñu nangu ko xale yi fii lañ juddoo fii lañ yaroo fii lañ màgg fii lañ jàngee tey dem nañu am na ñoo xam ne dem nañ ba majeur bay commencé liggéey fi am tim seen doom il faut ñoom it ñooñu surtout la ñu war a gën a ñaax accompagner leen ñun nga xam ne ñoo leen fi indi ñu ñoo seen waajur accompagner leen à ce que ñu inséré wu dans la politique pour ñu mën a fësal aussi seen bëgg-bëgg tout à fait lu ko mooy ils seront toujours minoritaires toujours minoritaire parce que soo gisee États-Unis par exemple Obama dem ba nekk président de la République ndax am papaam émigré la woon mais ki ko yar da ko doon pousse ci politique ku ko yar da ko doon pousse muy xam problème yi je pense que jot na ñun suñ doom yi fi nekk waxuma politique politicien nga xam ne mais au moins commune bi nga dëkk rek commune bi nga dëkk dëgg la waaw nga fexe pour que la fay xew nga xam ko ñu am ay assesseurs ci communes yi am ay conseillers communaux ci communes yi déjà c'est une chose très importante peut-être fii ci kanam dinañ am ñu nekk ministre mais je pense que ministre consécration rek la war a doon mais fexe sur le plan local commune boo dëkk nga fexe intéressé wu ci politique bi parce que boo xoolee bu ay rappel boo xoolee ay France boo xoolee ay Angleterre aussi étranger dañu dem ba am fa doole ba commencé dugg dans les instances et consorts ñun fi Italie ça sera un peu difficile parce que boo xoolee tra le nord et le sud nord dañu le sud ñoom ñoo xam ne bëgguñu liggéey ay Lazarone la suñu daal mën leen tuddee noonu bu fekkee ñoom le sud sax pour intégrer ko c'est un peu difficile surtout étranger donc étranger moom mën a wane valeur am parce que tey sama doom bi juddoo fii wala sa doom wala doomu keneen bi juddoo fii ñoom ils n'ont pas demandé de naître kooku xëy na der baa ñuul wala der baa mel neneen mais xel bi ak xalaat bi comme ki nekk fi daal comme daal kii juddoo fi daal lay xalaatee il faut ñun ñu accompagner leen ñaax leen ñu gën a dem jàngi et puis tim dugg comme ni nga ko waxee dans la politique pour mën a fësal seen baat pour mën a fësal seen bëgg-bëgg c'est très important aussi Baye xam nga li ngay wax ni par exemple dans les années 50 ba 70 man dama ciy gëstu Milan ay sud-est dañ leen écarté woon am na quartier yoo xam ne yu mel ni Cinisello Balsamo waa Calabria ñoo fa dëkkoon mais dañ leen doon ber mais tey soo demee loolu amatul mooy seen doom yi ñoo nekk ci mairie yi seen jigéen yi ñooy liggéey ci mairie yi donc li ñuy vivre fii lu ko changer pour mu changer lu yomb la te lu gaaw la moo di ne nañ leen déjà ci kër yi su fekkee ni kër yi télé Sénégal rek la ñuy seetaan suñ doom défaut nag waaw suñ doom yi si seetaan duñ xam lu xew ci réew mi waxuma la loo xew ci réew mi sax lu rëy la mais quartier bi nga dëkk commune bi nga dëkk tey da ngay gis benn affaire xam ci commune fekk benn maire tubaab moo dem ba ca commune ba dénoncé ko commune ba yónni police municipale ñëpp mais ñun doo gis mu ngi ñu def loolu donc il faut que waxuma peut-être amoon rôle ministère mais nañ leen fexe ci quartier yi ñu dëkk parce que Salvini soo ko gisee ci plage yi lay dem ci plage yi di wax nañ leen fexe nañ leen wane xam nga am na suñ benn mbokk bu fi gaañu woon doon def ju rafet ndeysaan boori Milan ba commune ba jël benn place tuddee ko dëgg la waaw tuddee ko la kooku xam nga dëkk boobu kenn du fa ñëw ba wax ju ñaaw ci sénégalais ñu gëm la parce que gis nañ ne au moins benn sénégalais bu fi dëkkoon lu baax la doon def commune bi bañ tuddee ko benn place ci dëkk bi donc je pense que association yi loolu association yi lay nañ leen fexe communes yi Sénégal dëkk sénégalais yi dëkk ñu jéem di impliqué wu ci liggéey commune bi su ooyee journée volontariat nañ leen dem su amee réunion politique nañ leen dem yi tamit dafa kii sax parce que am na conseil communaux yoo xam ne su ñu def seen junta yooyu public bi mën na dem seetaan ñàkkul ne doo fu sénégalais yi dëkk vraiment junta su amee ñaari sénégalais sax war nañ toog xam lay xew ci réew ma waaw parce que nag commune boo gis la fay dox ñu ngi koy décider ci commune ci mairie ba su fekkee nag yéen a ngi ci bëri xam naa ne communes yi nekk Brescia bëri na ay sénégalais mais parfois gars yi duñ impliqué bi loolu nag je pense que association yi ñoo ko war prendre en charge
di impliquer nit ñi. def ko comme relais. comme relais ñaax ñi daal. Et puis nag j'ai vu même une évolution élection européenne yi. Il y a eu beaucoup d'Africains de Sénégalais yi nekkoon candidats. c'est vrai c'est vrai. waaw dañ cee yéex a jóg. te dañuy bàyyi ba fin bi ñu mais man je pense que muy ASBP muy. ASOSB Bergamo muy yeneen association yu mag yëpp nañ leen fexe gars yi di dugg ci communes yi. ndomba tànk daal nu mu tuuti. wala buñ ko bañ nu mu réeree baax. na nekk daal ndomba tànk parce que dëkk bi ASOSB nekk Zingoña. non beneen dëkk bi nu mu tuddati waaye bref c'est une petite commune foofu. Cesarano ak dëkk yooyu. mais foofu nii fa sénégalais bëri nii fa étranger bëri. c'est pas normal que amuñ assesseur sénégalais d'origine c'est pas normal. sagante la parce que am na Baranzate 65% des habitants sont des étrangers près de Milan 65% des habitants de cette commune sont des étrangers sénégalais ñoo nekk ci bopp te amul benn assesseur. si rappel Bergamo. assos bii bu ñu leen fi invité ils disent que bu ñu recensé au niveau préfecture que il paraît que am nañ presque 15 000 Sénégalais yoo xam ne ñoom la ñu déclaré. waaw sans compter ñoo xam ne kenn déclaré consort. donc il y a une forte population sénégalaise là-bas. waaw te commune du dara moo di ne ñoo bokk dëkk ñoo bokk dund da ngay liggéey di fay say taxes nañuy doxalee dëkk ba mais mënuñ leen ci beddeeku mënuñ leen ci bind loolu ay wax la parce que constitution bi moo ko wax. dëgg la surtout nag suñ doom yi juddoo fi am nationalité nga yàgg fi def 10 ans am nationalité. waratoo jàpp mais da ngay gis ko am carte d'identité italienne ba noppi di jàpp sa bopp comme étranger di la xam nga parfois mooy ñàkk xam te loolu du dara lu dul di caytu di wax nit ñi di comprendre di nit ñi comprendre association yi jóg ci il n'est plus question li Salvini di def ñu koy seetaan. ñu koy seetaan de. rafetul. kon daal Baye sa cri de cœur dégg nañ ko appel bi dégg nañ ko képp ku sénégalais nañu fexe ba ñaax suñu doom yi wala ñun suñu bopp sax jéem a teg suñu loxo. wala teg suñu bët si politique yoo xam ne fu gox goxaan ñu dëkk. gox gu nekk ñu jéem si impliqué bu baax a baax moo koy fay man li ma ci mën xam ni politique la ñuy fajee lépp. waaw fu ñu décidé dañ fexe daal ba bokk fa. ba toog fa même bu fekkee kàddu bi sa jógul ba si kaw a kaw mais nañ fa fekkee. fu ñuy waxee am na solo trop am nañ suñ benn mbokk bu ñuy wax. Cheikh Tidiane Gaye moom laa gis fii ci nord bi conseil municipal la Arcoré dëkk Bergamo dëkk Berlusconi ca conseil municipal ba law conseil municipal le président sax de commission la damay waxtaan ak moom tey moom ci mbirum Senghor moom mooy fexe ba commune ba jàppale ko muy wax même commune de Milan dañ koy jàppale parce que moom loolu mbirum culture moo ko intéressé mais Mor mbirum football la na dugg ci commission sport bu commune de Brescia nga xam ne nawetaan bii ñu lancé fii. baa xam na si dara. baa xam na si dara. en tout cas daal fës na. waaw fës na donc moom si xamee ne donc daal donc daal loolu mooy li koy fay man li ma ciy def moo di ne yomb na moo di ne li ma ci mën lay def moo di ne. di si communiquer maa ngi koy wax ci Facebook bi ci wolof. mais aussi lu ma gis lu rafet ci suñ communauté wala ci étranger moo nekk. nga fësal ko ma fësal ko. am na solo lool parce que nag duñ xam nga politique dafa garaaw moom ni comme moom day oote rek lu ko neex pour nit ñi topp ko ci. dëgg la doo ko bàyyi ci loolu yow bul ko tontu sax yow da ngay wane contraire bi. contraire bi mais lu baax parce que sooy dégg Salvini di wax wala Fratelli d'Italia day mel ni. immigré yi ay délinquants énorme la te ñëpp xam nañ ne entreprise yi nekk fii Brescia entreprise yi nekk Bergamo. wax dëgg yàlla ay immigré ñu ngi fay am responsabilité yu mag mais duñ kenn du leen dégg. dëgg la te du ñoom ñoo koy wane. c'est vrai donc ñun ñoo ko war a wane. tey soo demee ci entreprise yi nekk Brescia war na ma ne. am nay sénégalais yoo xam ne ñu ngi fa nekk capitourne wala nekk fa ay techniciens supérieurs su nekk loon ñoom man gis naa ci koo xam ne dafa bàyyi woon dem Sénégal bi mu waxee ne patron damay ñëw patron moo ko jëlee aéroport. xoolal loolu rek. wër na yàlla mu ngi dëkk Bergamo. ngir xam njëriñam. dafa toogoon dem Sénégal bàyyi 1 an après mu ne patron bi finalement damay dellu si patron bi ne ko wax ma ban jour ngay ñëw maa lay jël si aéroport. moo dem jëli ko aéroport le lundi ba mu defal ko contrat d'intervenant xam nga donc loolu il faut pas ñu wax ne gan lañ rek di xaw a nëbbatu. lu rafet li nekk ci communauté bi li rafet yi immigré yi di def kooku beneen politique la du politique yi parti. dëgg la de leen koy safal nit ñi di ko feeñ. dëgg la dëgg la si fàttali bàyyi ñu wax ni toujours ñu ngi si diaspora focus di wax les faits saillants de l'actualité nationale et internationale. On a parlé des faits saillants de l'actualité nationale fii en Italie internationale la ñu laal tuuti en transition Sénégal. léegi politique Italie fii. yow bu ñu demee en transition au niveau du Sénégal sa dëkk noo koy interpréter noo koy gisee ban lecture nga si am. waaw. à part que comme ni mu ko waxee déglu politique italienne di ko suivre lu ko gën a neex amul lu ko gën a reeloo amul mais aussi da ngay gis ne
mook suñ peut-être ñooñu ëpp doole ñooñu gën a riche mais ëpp teewul ak suñ politique parce que maa ngi koy wax démb ku seetaanaat fi paa bi waxeet ban paa noonu paa Wade président Abdoulaye Wade ku ko seetluwaat ci Facebook ci YouTube daf lay indi copie collé waay ci politique Italie da ngay fa ne sax paa bi moo jàngal italien yi yaa ngi dégg parce que loolu day wane ne politique ci ay jokkalante la ci ay wax du ay dóorante du ay saagante si xel xalaat la kon daal si transition bi déjà parce que paa bi su taxawee ne ku ma mën a wan ne maa ko waxoon te waxtu mu koy wóor na la kenn du ko wan. dëgg la xam nga la wala maa waxoon waxeet. ñëpp rek def ko ree ci ña fa nekkoon ci mbooloo yi. dëgg la mais mu nekk beneen affaire bi nga xam ne tamit war nañ koo xoolaat suñuy def comparaison bi entre l'Italie et le Sénégal. Italie li ko sauvé mooy amul kenn ku am pouvoir yëpp maa ngi koy wax. c'est-à-dire que pàccal dañ ko pàccal. melu comme ça xam ne pouvoir dafa féete si loxo président bi. kenn musul ci Sénégal benn ministre procureur yeewu rek dal ci benn ministre mos nga ko gis yow. amul. fii tous les jours mu am. dëgg la wax ma la ministre sax ab maire rek benn procureur bu yeewu rek ne arrêté benn maire bëriwu fa. gis nañ bi Salvini waxee bateau ba di dugg benn juge. moo ñëw taxaw bi juge bateau bu mujj bi tamit juge dinañ ci laalaat Salvini. li ko sauvé woon mooy assemblée. ñoo wotewul pour ñu xam nga moom sénateur la. parce que sénateur pour nga attaquer ko dafa am immunité. su nekkul flagrant délit kenn du mën dal ci kawam donc il faut que. mu nekk loo xam ne Sénat bi dafa jox autorisation malheureusement comme dafa ànd ak mouvement 5 étoiles te bëgguñ gouvernement bi daanu ñu rejeté laaj donc man je pense que li ñu war a jàngee ci politique en tant qu'immigré pour suñu réew mooy fexe vraiment que pouvoir yi président de la république yore dafa ëpp. ñu xaw ko wàññi. non ñu wàññi ko quoi. mais nag Baye gis naa transition bi da nga dugg directement si parti président Abdoulaye Wade muy PDS. PDS temps yi mu yëngatu lool ba njàngit nga si am daal si gàttal. da may dugal ci parti non damay laaj rek non parce que yaa tudd paa bi fi mu nekk nii parce que bu ñu waxee Sénégal rek. transition bi da nga ciblé directement le président Abdoulaye Wade. waaw te tey parti bi gis nañu daal ni ki dafa yëngu lool. waaw ban jàngat nga am daal si gàttal. waaw li ma ci jàngal mooy li ma jaaxal moo di ne. Wade bëgg na doom ji de. Abdoulaye Wade waaw trop. Karim Wade doom ji waaw Karim Wade. man daal loolu jaaxal na ma. waaw lañ doon wax lañ doon wax ne xaw ma lan la dévolution monarchique quoi. wax dëgg yàlla paa bi dafa mel ni day gën a jox raison. ña ko doon jiiñ parce que moom daal man je pense que PDS suñ parti nguur gi une partie ci li paa bi bëggoon jox bali Karim Wade ca la bokk mais je suis certain. kon daal si gàttal daal secrétaire national bi paa bi teg nii daal yow daal njàngat bu nga si am daal mooy. mun na bañ a demee noonu daal. waaw man je ne sais pas pourquoi Wade ni mu amee woon affection au début ci Idrissa Seck bàyyi ko xëcc doomam ñu ne ànd naag Omar Sarr mu dóor ko tànk dafa mel ni parti bi lii gangréné parti démocratique loolu nag je le dis en tant que observateur externe xam naa ne suñ xariti PDS yi xam na du critique mais dafa mel ni daal paa bi daal moom doom ji daal wax dëgg yàlla c'est un enfant gâté xam nga enfant gâté moom dangay dem sax mooy nekk sa baay. moo lay wax li nga war a def pour man il a trop d'affection te dafa waroon bàyyi doom ji mu ñafe comme ñëpp mérité que mu mbapat daal sénégalais la comme ñun papam sénégalais la il a tous les droits lu ko neex mu laaj mais nag man rafetlu wu ma daal papa ji di ko xeexal quoi parce que paa bi wax dëgg yàlla man ci rôle bi mu joué sur la politique sénégalaise mu nekk fii di xëccoog ay Oumar Sarr rafetlu woo ko waaw rafetlu ma ko. waaw bàyyi boobu nag moom xam naa waa PDS moom dinañ la tontu baax. léegi muy loo xam ne tey exemple bu ñu tànnee ay parti yoo xam ne. mën nañu wax ay moomeel Sénégal mu mel ni PDS. ñu jàll encore dem si PS. PS bi ñu gis ni y a un candidat Khalifa Sall. xam ne candidat la woon si élection présidentielle. Macky Sall le président récemment nekk fi en Europe def benn sortie mu ne sama volonté ak sama désir lay usaare pour jéem a libérer Khalifa Sall. c'est-à-dire on a l'impression que aussi. foofu tamit président Macky Sall. erreur la def erreur la wax wala ka daal lu mu wax tamit dëgg la. yoon ak may ñaari affaire laa koy analyser moo di ne ci communication bi juum na trop parce que dama koy rapporter toujours aussi ak situation Italie président matériel la kenn du ko gis muy waxi kacaw yooyu pouvoir am du ko wax président du wax ne
maa am pouvoir bi rafetul ci homme d'institution muy ministre muy chef politique institution comme nit ñee ko la ko dénk moom liñ ko dénk ba mu naan su suma volonté la wala su ma neexee dafa juum parce que pouvoir boobu mu am nit ñi ñoo ko dénk lu la nit ñi dénk nag doo fësal waroo fësal say bëgg-bëgg ak xam-xam am na neneen nu mu ko noonu rafetloo ci waxit donc juum na ñaareel ba moom lay wax toujours rek démocratie sénégalaise fekk muy mot il faut que pouvoir yi président de la république am ñu wàññi ko parce que su may gis tey ñu toog ba ne signé nañ contrat pétrole coow doom cee am parce que président de la république dafa am pouvoir trop boo xam ne mën na def parce que waruñ signé lu mel ni contrat pétrole te jaarul assemblée ñu caytu ko. ñu waxtaan si ñu waxtaan ci kooku loolu kenn ñu ma koo def fii. mu nekk benn débat bu rëy boo xam ne. non dañ ko waxtaan sa point de vue. oui même avant ñuy. même suñ ko waxtaanul en plénière ñu waxtaan ko en commission waxtaan ko contrat président de la république warul signer yenn contrat yi te jaarul assemblée parce que assemblée moo fi nekkal xeet gi te pétrole bi gaz bi président moomu ko assemblée moomu ko xeet gi ñoo ko moom donc lépp lu nit di def rek da nga ko war def ne bi ma koy def maa ngi koy def ci turi xeet wi nag kenn mënoo oo Baye Diouf ak Mor Diakhoumpa ak Augustin ne leen seen xalaat mais assemblée moo ñu fa représenté donc je suis quasi certain sooy analyser te Sénégal loolu rek mooy bloqué parce que président de la république dafa buum di buumi yëfi buur la te loolu foog naa muy. loolu war na xewi daal. non dafa war xewi dañ ko war mais dañuy taxaw foofu approfondir carrément si ressources minières yi wax. gis nañu fer bi gis nañu zircon bi pétrole or Sénégal mu coow li bëri lool. yow ban jàng daal nga am daal si suñu ressources minières suñu ressources énergétiques yi ñu am au niveau du Sénégal. waaw nga si wax daal doxalin bi jëfin bi. waaw xam nga dafa am lu ñuy faral di wax di ci tiita nit ñi naan pétrole malédiction la ressource minière malédiction la li nekk malédiction mooy manque de transparence su amul rek lay indi malédiction parce que zircon bi man damaa yeewu rek dégg ñuy wax zircon Sénégal fu mu feeñee. kan lañ ko joxoo sud ba ñu bëri xamuñ ko. mu loo rafetul moom. waaw nañ leen ko signé ñaata lañ ci am ak ndax lañ cay am dina dellu ca zone ba muy juddoo xam nga loo rafetul donc. muy zircon bi muy fer bi fer fale mi dégg naa te keroog Sonko di ci wax parce que loolu yëpp moo di ne su feeñee rek balaa ñu ciy def dara dañ koo war yëgal ñi fi représenté xeet bi suñ ko defoon wax coow lu am mais dafa mel ni te lu ñuy nëbb nag di ko laaxar ci mooy leerul man lu ñuy nëbb rek loi lu ñuy nëbb rek ci mbirum richesse réew mi di ko dox te duñ ko wax moo di ne manipulation ou mauvaise gestion da ciy dugg c'est inévitable parce que nit mooy nit fu ñuy def ay milliards fu ñuy traité ay milliards amul benn politicien sénégalais buy toppatool milliards pour réewu Sénégal te du tàllal loxo wàllam amul loolu moo tax suñu homme politique en Afrique précisément au Sénégal waaw koo gis daal de riche parce que su may dégg ne dañoo dem signer une société turque xaw ma ñaata milliards peut-être je ne me base pas forcément ci source yi son ko jox weddi wuñ ne lu am la dañ ne peut-être ni mu ko waxee amul te loolu kenn mësu koo yëg dañ ko waroon yëgal assemblée dañ ko waroon lu contrat ressource bu ñuy def dañ ko war a yónni assemblée député yi wax ci seen xalaat peuple bi yëg ko loolu mooy li war parce que après day indi suspicion yi parce que su fekkoon ne communiqué nañ jaarale ko yoon transparent wan contrat yi suspicion du ci am mais nag mënuñ nekk ci réew moo xam ne chaque année dañuy am suspicion te nag li tax suspicion di ci am mooy ba Senghor faloo ba Abdou Diouf ba Ablaye Wade amul benn ministre buy dem négocier Sénégal ay milliards te du jël wàllam nañu waxante dëgg waaw loolu amul donc amul benn ministre buy négocier ay marché gis naa sax ay pétrole sax ñu doon négocier sax fourniture de pétrole au Sénégal ci ministres yi dañ doon jël seen wàll loolu yëpp nañ ko loolu nag moo war a dagg te nag malédiction bi du pétrole bi malédiction bi mooy manque de transparence ak parfois corruption bi ci dugg mooy indi malédiction bi te foog naa ne pour xeex ko mooy nañ jox doole assemblée nationale mënuñu xalaati Baye Diouf mënuñ jël compte tenir compte xalaatu Baye Diouf mënuñ tenir compte xalaati Ousmane Sonko wala xalaati journaux yi mais nañ bàyyi député yi lu ñuy xew balaa ñuy dem signé ji
nañ ñëw wax député yi lii la. waaw Baye, nous sommes presque à la fin de l'émission. si émission Diaspora Focus tey ñu amoon mbégte loolu dalal la fii tey. lan mooy laaj boo xam ne bëgg nga ñu waxtaan si te kat jotuñu si approfondir nga mën si indi tout éclaircissement. nous sommes presque à la fin de l'émission. waaw maa ngi leen di gërëm Diaspora Vision di leen remercier li ma ciy wax rek mooy li ma bëggoon wax rek moo di ne nañ leen wax nga ko ci suñu wax moo di ne ñun wax lañ am. xelaat lañ am. parce que nag communauté pour mu exister rek il faut placer wax am. dëgg la. placer wax yi mooy association yi mais aussi mooy média yi. dëgg la. que lépp luñ ciy def rek nañ ko def ak yéene nañ ko def pour doxal parce que suñ passage c'est très provisoire fii ak 100 ans ni communauté sénégalaise bu mel Italie xam nga duñ ko fekkee. dëgg la. man de yaakaar naa doo ko fekk peut-être yow nga fekk ko te li war mooy communauté sénégalaise fii ci Italie yaakaaruma fii ak si 100 ans mu disparaître. non du disparaître. yaakaaruma ko parce que waaw donc mais base tànk yi mooy fii tànk yi ñun tànk yi la ñuy tabax maanaam racines yi la ñuy tabax donc suñ koy tabax toujours nañ ci def suñ mën-mën nañ ci def suñ yéene mais nañ ko def ak un peu de responsabilité su may wax loolu moo di ne à chaque fois su ma ñëwee ci média yi xam naa li nekk difficile ci média ci communauté sénégalaise bi te nag wax dëgg yàlla gis naa ne sax suñ communauté bi liñ ci am communauté yu bëri liñ def ci média communauté yu bëri amuñ ko communauté africaine yi am média yuy wax ci diaspora bëriwul moi je fréquente presque toutes les communautés africaines parce que syndicat des travailleurs africains moom laa taxawal li ngeen di def bu leen ko xeeb lu am importance la ànd leen ci ngeen dox jàpp def bloc avec beaucoup de bu leen ko def rek comme moment de passion quoi de passion da ngeen di fexe passion baax na waaw professionnaliser mais nag comme yàlla def na dundulu leen du ngeen ko paraxee da ngeen koy togg ba mu ñor te loolu c'est très important sooy dégg may wax loolu équipe ngeen fexe leen équipe bi ngeen gën a soudé wu incha allah dee leen di waxtaan teg lu ngeen di def dee leen ko teg ci programme ak ci organisation programme mooy lépp lu ngeen di def rek waxtaan leen ci dara yàggul dëgg la dara yàggul surtout da nga nekk ci affaire man yi temps dinaay nekk ci benn mbir ay 4 ans 5 ans muy dox di bañ a dox may ciy téye rek mais parfois dama ci gis ay résultats daal donc muy yéen muy association yi loolu a tax donc di leen di wax ne nag tey xanaa la ñu inauguré waxum mbirum réew mi dëgg la waaw ci mbirum politique xam naa ne suma frère Mor moom waa PDS la nekkul ne cof naa président ku bëgg président la parce que suma xarit la xamante naa ak moom depuis très longtemps mais parfois dama ko dul comprendre daal ni muy doxee donc loolu laa leen bëggoon wax di leen rëy gërëm yéen ñëpp quoi waaw Baye Diouf ñu fàttali ko Baye Diouf consultant en immigration ak daal en communication Baye muy une valeur sûre de la communauté sénégalaise ñun mbégte la ñu am waxtaan wax dëgg ci la jàkkaarloog yow parce que ak yow nañ jàng lu bëri ak yow nañ xam lu bëri tey bu ñu ñemee lu bëri dañuy dee te encouragement yi ñu ngi koy gis bu nekk chaque fois da ngay toog jël sa téléphone di woote suñu dëngalee ngeen du noonu buñ jubalee nga ne yoon bi noonu la jubal leen donc mbégte dañu amoon tey daal dala suivi suñu plateau Diaspora Focus merci beaucoup di la sant di la gërëm yow it di la bokk. ñaanal tim sa engagement sa yéene bi nga am si population sénégalaise yi wala africaine wala boog diaspora bi yëpp yàlla na ko yàlla mottali amiin yaa rabbi yombul félicitations encouragement que Sénégal am na waxal jërëjëf Baye jërëjëf merci di la sant di la gërëm jërëjëf di sant Augustin ak Tafaaj ne ko sur réalisation waaw. dans la cabine technique bi ñoo ko gëm dina très prochainement si beneen numéro Diaspora Focus bien des choses